Why do you think I run? It's the worst thing I hate doing it more than anything hence the willpower. Ku ñu naan David Goggins que j'ai connu à travers le coach Mbaye de l'école de la parole moo doon laaj bu ne mel ndax dafa doon ko nga xam ne ku ràññeeku lool la ci wàllu sport battre na ci record relevé ci ay défis surtout ci ultra marathon dafa doon laaj bi ci benn interview mu ne lan ngeen xalaat ni moo waral may daw bu doon man la ko laaj automatiquement li ma koy tontu mooy danga ko bëgg moo tax nga koy def ndax nit ki li nga xam ne danga sax si di ko def ba ñëpp xamee la ko dañu naan danga ko bëgg moo tax nga koy def sa passion la moo tax nga koy def parce que ñun nit ki d'habitude bu ñu gis nit ki di yëngatu ci lu mu mën a doon dañ naan diw ak mu bëgg nangam comme par exemple ñuy gis Mayo chaque instant mu yor appareil am di dem géej di jël ay photo di dugg ci forêt def ay prise de vue foo tourné gis ko ak appareil am da nga naan Mayo bi ak mu bëgg appareil am boobu Mayo bi ak mu bëgg photo kon da ngay gis ne le plus souvent nit ki buñ ko gisee mu tàmm di def une chose dañ naan diw ak moo bëgg nangam mais nag à ma grande surprise David Goggins bi mu laajee laaj boobu ba pare li mu ci teg dafa contradictoire ak man sama attente li ma doon xaar ak li mu wax c'est diamétralement opposé ndax bi mu laajee lan moo tax wala lan ngeen yaakaar ne moo tax may daw li mu si teg mooy loolu muy daw gi muy daw mu ne c'est la pire des choses yemul ci wax ne loolu mooy yées si lépp mais des teg ne li muy def loolu maanaam daw gi muy daw noonu def gi mu koy def moom la gën a bañ ci lépp li muy def bu doon man la dama naan kii li muy wax c'est paradoxal par rapport ak li ma xam parce que ñun li ñu baaxoo mooy nit ki li nga bëgg loolu ngay def loo bëggul doo ko def mu ne ñu nag ci loolu daw gi muy daw te bëgg ko le fait que mu gën ko bañ ba pare di ko def mu ne hence the willpower mu ne ci loolu ci la volonté nekk lan la ñu mën a jàngat ci loolu wala man personnellement lan laa jàngat ci loolu ñun li ñu baaxoo mooy le plus souvent pour ñu def benn affaire il va falloir que ñu bëgg ko soog ko mën a def pour ñu def benn affaire il va falloir que ñu am envie def ko pour mën ko def mais avec David Goggins j'ai compris que pour ma def benn mbir nécessité wul ma bëgg ko wala ma am envie def ko pour mën ko def déedéet pour ma def benn mbir il me suffit juste ma décider ne dama kaa war a def pour def ko loolu nag pour nga mën ko def dafay am lu muy convoqué muy li ñu naan la discipline wala ba volonté boobu noonu parce que tey bu fekkee da nga bëgg toog à chaque fois di xaar ba am envie def benn mbir pour def ko li ngay def ci àddina ci la nga xam ne daf lay jëmale kanam boo moytuwul du bëri bu fekkee aussi da ngay xaar ba am une motivation pour mën a def benn affaire li ngay def du bëri parce que sax en parlant de motivation doonu la nga xamante nii lu sax la mën na la booster wala mu propulser la mais ci diir bu gàtt parce que lu éphémère la par exemple tey bu ñu nekkoon ci classe di jàng bu ñu defee devoir ba résultat yi génn te prof yi nekk distribuer notes yi kenn ku si nekk mu lay wax sa note bu fekkee samay morom wala boog ki ma toogal dafa am une moyenne mën ma am une sous-moyenne loolu mën na nekk source de motivation maanaam ci instant boobu noonu mën naa commencer yëg benn regret di commencer laaj sama bopp man la moo tax sama morom mi am moyenne te man amu moyenne et tout ça mën naa commencer di jaajëf sama bopp si loolu noonu nag motivation mën na si juddu maanaam non man prochain devoir force damay am moyenne dañuy gis ne motivation boobu ma àndal mën na ma pousser à ce que bu ma demee gàlle li may def mooy damay commencer jàng commencer réviser et tout ça mais li lay woon ni motivation du yàgg mooy xoolal may ma une semaine wala nga may ma 2 semaines dañuy gis ne xoolal ni ma ardeur bi ma àndaloon et tout ça ba commencer jàng damay commencer waat bàyyi ko commencer waat nooyal ba devoir bii ñëw boo moytu su moyen lay amaat parce que motivation du yàgg léegi nag pour nga am loo xamante ni lu constant lay doon et tout ça discipline mu koy indi moo tax bi ma déggee David Goggins mu wax loolu automatiquement ce que je me suis dit mooy il va falloir que ñun ñuy organiser ñaari choses def benn bi nekk njiitu beneen bi muy li ñu naan les désirs ak li nga xam ne mooy les devoirs mooy li nga xam ne mooy suñuy bëgg-bëgg ak li nga xam ne mooy suñuy wareef il va falloir que ñuy faire en sorte que à chaque fois suñuy devoir di yilif suñuy désir mais ñu le plus souvent suñuy désir mooy yilif suñuy devoir te loolu ba ci wàllu diine man surtout fa laa gën a jànge par exemple tey mën nga xëy liggéey ji
ba ba jant soo ngay soog a duggaat ca gàlle maanaam nga jóge sa gàlle fajar ba ay côté 20h wala 21h 22h ngay soog a duggaat sa gàlle boo duggee da ngay sonn sa yaram du mën yenn et tout ça kon da ngay tayal parce que da ngay ressentir le besoin de te reposer foofu noonu nga war a julli gée par exemple l'envie n'est pas là parce que envie lenn rek ngay am muy dem noppal ko dem tëdd ji nelaw et tout ça mais foofu noonu le plus souvent bu ma fa tolloo c'est la waxee David Goggins bi di ñëw est-ce que j'ai besoin d'avoir envie de faire une chose pour la faire day mel ni day taxaw ne ma yow léegi julli bi nga war a julli nii da nga koy def pour devoir la wala désir la da nga war a xaar ba am envie def ko soog ko def wala da nga ko war a def parce que da nga ko war a def automatiquement là je me dis que bon lii du ma xaar ba am envie def ko pour soog ko def mais dama koy def parce que c'est un devoir à faire loolu nag lenn moo la koy permettre mooy li ñu naan la discipline nag saa bu ma ko waxee rek automatiquement sama xel ci lenn lay dem mooy li ñu doon wax naan discipline is choosing between what you want now and what you want most maanaam la discipline c'est de choisir entre ce que l'on veut maintenant et ce que l'on veut le plus maanaam discipline mooy nga tànn ci diggante li nga xam ne moom nga gën a bëgg ak li nga xamante ni moom nga bëgg léegi nit naturellement léeg-léeg bon ce n'est pas sa nature mais le plus souvent dafa am lu koy animé muy li ñu tuddee instinct animalier suñu profil dafa doon wax nañu mala yi ils vivent le ici et le maintenant maanaam mala bi lenn moo ko yitteel muy waxtu wi ak bërëb bii maanaam mala du sóoraale le futur du sóoraale l'avenir par exemple tey xar bi nga yor sa kër boo jëloon tey war ko may mu lekk nga jël saako ngooñ xëppal ko ci paan mënu ko lekk ci benn instant boo ko xëppaloon ci benn paan tegal ko fi mu lekk xar boobu sóoraalewul ne après dina xiifaat de et tout non gis nga bu xësee suur lekk ba suur saako ngooñ bi nga ko sotti noonu mën na ko dëggaate mën na def lu nekk après joggi ko dem bu si kanamee tuuti bu xiifee day commencer jooyaat parce que sóoraalewul woon ne après day xiif boo ko tegalee ndox noonu boo ko tegalee repas noonu pour dire que moom mala boobu noonu le plus souvent sóoraalewul luy ñëw après moom instant bi rek lay gis moo tax bu ci pare na si mën na ko dëggaate mën na ko yàq ba bu ko soxlawaate du ko mën a utiliser waat gis nga loolu noonu nag esprit boobu idéologie boobu état d'esprit boobu parfois dafay dal nit dafay dollu fa nga xam ne moom dina toll foo xamante ni du sóoraale futur li ko ñor instant bii nii rek lay xool et tout ça te loolu nag bu fekkee moom nga bëgg dundee yow nit boo moytuwul ci ëllëg surtout say yow mal xiyam pour mu jag du dund lu yomb kon instinct boobu noonu nga xam ne instinct animalier va falloir que le plus souvent ñu jël ko bàyyi ko ak animaux yi ñun le plus souvent bu ñuy jëf lu mu mënti doon ñu sóoraale ëllëg boobu noonu nag moo lay permettre nga am discipline ba mën a différencier li nga xam ne moom nga bëgg ak li nga xam ne moom nga gën a bëgg li nga bëgg instant bi ak li nga gën a bëgg léegi nag bu ñu tolloo ci instant yooyu comme exemple bi ma doon joxe sànq mooy ma toll ci ay moments yoo xam te ni damaa sonn bëgguma lu dul nelaw et tout ça mais nag mu leer na damaa war a julli loolu day taxaw discipline mooy ñëw bëgg ngaa nelaw dëgg la bëgg ngaa noppalaku dëgg la waaye au-delà de bëgg-bëgg yooyu ne am na leneen loo gën a bëgg mu tiim yooyu noonu yëpp muy bëgg ngaa dugg aljanna par exemple et tout wala bëgg ngaa ngërëmal yàlla et tout léegi lii nga bëgg léegi nii ak li nga xam ne moom nga gën a bëgg ban nga ciy def kon automatiquement loolu daf lay yar te daf lay yóbbuwaat ci beneen idéologie ba nga xam ne David Goggins da koy jàngale muy lu mu tuddee la théorie wala boog la règle des 40%. dafay faral di wax ne le plus souvent bu ñu bëggee def benn mbir da ngay gis ne léeg-léeg suñu cerveau daf ñuy bloqué naan ñoon sonn nga wala mënatoo mu ne nag waaye sa cerveau saa bu la bloqué ne la mënatoo rek mu ne jàppal ne tu es à 40% de tes capacités maanaam bu la sa cerveau naan lan sa waay mënatoo mu ne instant boobu noonu en réalité yaa ngi toll ci 40% des na la yeneen 60% yi nga xam ne mën nga ko utiliser mu ne waaye sa cerveau ngir protéger la ngir bàyyi la ci confort daf lay gëmloo que ne instant bi mënatoo. je ne vais pas m'attarder nag si pourcentage bi mu joxe que ne pourcentage bi juste na wala justul mais kenn ku si nekk na ko expérimenté maanaam saa boo tolloo ci benn mbir wala nga doon def benn mbir saa bu la sa cerveau ne la instant mënutoo wala sonn nga rek tënk lu ko nga ne def tu vas faire plus par exemple tey ma doon dem di entraîner géej et tout ma doon daw par exemple 30 minutes saa bu ma dawee 30 minutes rek damay sonn yaakaar ne fii laa mën a yem saa boo demetee géej nga entraîner ba tollu 30 minutes ba sa cerveau di la signal naan la saa instant sonn nga mënatoo
tënk ko nga essayer def plus nga xool ndax en réalité information boobu mu la jox noonu c'est juste wala ce n'est pas juste. wala nga doon nager ci géej nga doon nager par exemple 10 minutes saa boo demee ba 10 minutes nga ne foofu nga mën a yem de boo demee ba 10 minutes fàttalakul waxi Goggins boobu noonu et tout ça et tu te dis que bon daa mel ni mën naa plus nga xool ndax di nga def plus wala déet man boog personnellement bi ma ko expérimenté je me suis rendu compte que le plus souvent sama cerveau li ma doon tegal comme limite ndekete en réalité nekkul sama limite te bu ma waxee loolu je pense à benn penseur lu mu wax ne pour connaître les limites les limites du possible il faut s'aventurer un peu plus loin dans l'impossible maanaam pour nga xam li possible fan la yem il va falloir nga aventurer un peu plus loin ci la nga xam ne dañ ne dafa impossible quoi foog nga aventurer pour mën a xam en réalité limitu possible fan la nekk da bëri na la nga xam ne teg nañ ko yaakaar ne foofu la li possible yem te alors que yemul foofu le plus souvent bu ñu koy wax dinañ joxe exemple professeur boobu noonu duggoon ci classe joxe benn équation bi c'est impossible à résoudre joxe équation élèves yi ne leen lii de kenn mënu ko résoudre quoi c'est impossible jox leen temps nag ne leen dem leen gis nga élèves yooyu noonu ñoom déjà installé nañ seen bopp que ne dafa impossible moo tax ak lu ñu mën a daj information boobu noonu ñu doon jox que ne c'est impossible blocus say doon léegi nag kan moo résoudre équation mooy élève bi nga xam ne dafa ñëw en retard te fekkeewul bu prof fi naan nangam dafa impossible kon dañuy gis ne bu ñu la limité ci benn mbir nga gëm limite boobu noonu yow à chaque fois doo jéem a aventurer wu plus loin da nga naan nangam la mën a yem et tout ça parce que foofu la possible foofu mooy limite possible et tout ça mais avec de fait Goggins daf lay expliquer que ne le plus souvent lii la sa cerveau naan la nangam fa nga yem et tout ça en réalité yemoo foofu. loolu li ma poussé tamit dafa duggaat ba léegi ci li ma doon wax sax mais parfois nga toog tayal naan non instant bi moom mënuma julli sama yaram nangam sangam et tout ça jógal nga xool à chaque fois tu vas dire que bon man lii moo taxoon ma doon hésité naan mën naa nangam wala mënuma nangam et tout ça pour dire que ne kon bëri na la nga xamante ne nii il suffit juste nga am volonté bi rek da nga koy mën a def. moo tax nag la grande leçon bi nga xamante moom lañ ci war a jàng selon man mooy naka la ñuy def ba organiser li nga xam ne mooy suñuy désir. ak li nga xam ne mooy suñu devoir naka la ñuy def ba am discipline bay choisir toujours entre li nga xamante ni mooy li ñu gën a bëgg ak li nga xam ne moom la ñu bëgg right now